أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp di ñaan yàlla koor gi nekk nii yàlla subhanahu wa taala nangul ñu ko rëcc yàlla subhanahu wa taala jéggal ñu ko ñu ñëwaat si Al Khalifa TV su ko defee rek ñu ñëw si xadis bu nu tim nii mu am nag ay mbir yu xaw a jaxasoo ci ñenn ñi parce que lii yàlla subhanahu wa taala wax si alxuraanul karim sa xamul ne alxuraan xadis moo koy firi moo tax ñu bëri yaakaar ne doog après geewel wala doon wala parce que démb rek am na ku ma si doon waxtaanal si mbir boobu mu ne moom day xaar ba guddi gi dugg mu soog a dog parce que loolu leen wax si alxuraan ma ne ko baa du diwoon a déglu mu ne ma ah kooku di ma waxoon ma ne ko non bu dee kooku la déglu moom koy Macky Sakho kooku toppul sunna yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom nee na alxuraan rek lay toppul leneen koo xamante ne waxu nit la waaw su ko defee rek ñun yàlla subhanahu wa taala moo ñu joxe ñi yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala kum fi rasulillahi uswatun xasana kon nag sa tamit wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha kon yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si moom la ñuy xoolee naka la ñuy jaamoo yàlla subhanahu wa taala parce que moo ñu koy jàngal moo ñu nga xam loolu su ko defee rek ñi nga xamante ne ñoo nekkoon nax moom dëkkoon nax yent sallallahu alayhi wa sallam di ko gis muy def ñuy roy si moom ñooñu suñu nettalee ay mbir yoo xamante ne ay xadis yu wér ñu ne yenn sallallahu alayhi wa sallam nii la daan ooree kon su ko defee rek ñun mën nañu def leneen lu dul loolu ñu ñëw si xadis bi incha allah xadis bi ñoo ngi jëlee si Anas ibnu Malik radiyallahu anhu mu ne qaala kaana sallallahu alayhi wa sallam laa yusalli almaghriba wa huwa saaimun xatta yuftar walaw ala sharbati min ma mu ne yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kaana nekkoon na moom sallallahu alayhi wa sallam laa yusalli du julli maghrib géewe mu ne yent sallallahu alayhi wa sallam laa yusalli maghrib du julli timis afwan mu ne du julli timis wa huwa saa'imun fekk moo ngi oor xataa yuftar ba mu dog moom yenn sallallahu alayhi wasallam mu ne wallaw ala sharbatin min maay mu ne bu doonee sax ab mu jël ndox sax mos ko sax wallaw ala ab góoxu ndox sax mu ne wallaw donte sax ala sharbati min maayin donte sax mu jël ab góoxu ndox mu daal di koy naan moom yenn sallallahu alayhi wasallam bu dee amul tàndarma mu jël ab ndox naan ko sax laata muy julli tibis kon dalay jàngal ne la kon soo waree ba ngoon laataa ngay julli timis war na nga jël tàndarma ñam soo amul tàndarma na jël góoxu ndox na daal di naan doogu julli timis soo paree nag na daal di def affaire touré wala affaire yeneen yi nga xamante ne mooy li nga war a lekk rek na daal di kaay lekk waaw su ko defee rek xadis bi loolu lay jàngale kon ñi nga amee sikki sàkka ne ñoom dog bi après geewee la wala après timis wala il faut mu lëndëm ñu soog a dog wala mais nag ku bëgg a nekk topp jàng yonent sallallahu alayhi wasallam xadis bii war na la mën a doy laa yu salli maghriba mu ne sallallahu alayhi wasallam daawul julli timis waaw daawul julli timis mu ne sa moom moo ngi oot xataa yuftar ba mu dog moom yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne sax donte sa ab guuxu ndox la sax moom yonent sallam wala ala sharbati min ma waaw su ko defee rek xadis bàyyi noonu wasalaamaaleykum wa rahmatullah